nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a baaje na rek nag. ñaan googu di allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan bana mu daanoo ñëwoon na ca gannaaw ñi dellu andiwaat ko moom nag ñaan la gu gàtt te mata fonk lool ci ku amee ay bor wala muy faral di yëg ci xolam lu ko neexut wala yitti adduna yi mel ni day xaw a jafe ci moom ndax dafa am xadiisu abi Saïd mu wax ne ku ñu wax abu umaamata dafa daan toog ci jàkka ji ci waxtu yoo xam ne du waxtu yi julli abu Saïd ne am benn bis yonante bi fekk ko ci jàkka ja noonee ci waxtu woo xam ne moom du waxtu julli yonante bi ne ko waaw abu umaama lu tax ma gis la ngay toog ci jàkka ji ci waxtu woo xam ne du waxtu julli mu ne ko xanaa rek ay bor yu bari yu ma jaaxal ak ay yitte àdduna ki ñagg-ñaggi xol yu ma jaaxal rek yonent bi ne ko teema laa jàngal loo xam ne soo ko waxee yàlla dindi sa ñagg-ñaggi xol fay say bor duma la wax looloo mu ne ko ah kay wax ma ko kay mu ne ko boo xëyee ak bu ngoonee waxal allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan ba ni mu daanoo nga gis ko nii ci biir téere bi abu umaama nee na naka ma ko def rek yàlla daal may tàggaleeg lépp lu nekkoon ci saa xol ci njàq rek ñagg-ñagg daal may fayalit saa bor yëpp desetuma benn bor kon nag ku yàlla teg ay bor saye bor rek mu farlu ci ñaan googu di ko wax suba ak ngoon mën na suba gu ne mu wax ko yetti yoon ngoon gu ne mu wax ko yetti yoon mel na ne moom lu jàppandi la ndax ñaan gi guddut mu farlu it bis bu ne lu néew mu julli ci yonante bi téeméeri yoon te bañ yem ci yonante bi boolewaale ci waa kër yonante bi bu ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi baax na bu ci boolee wa sahbihi mu gën a baax